asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa waañu ma mi ñoo ñëw ak yéen di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax di leen bëggee bu baax a baax a baax tey nañu fas yéene ñëwaat ak yéen suñu ceebu jën bu weex tey moom dañuy ñibbi ba Ndar parce que waa Ndar yi ñoom duñu rosi seen ceeb duñu rosi seen jën waaw dañ koy diigal léegi damay fas yéene rosi sama soble ak sama laaj ak sama yéet ak sama kaani doom ak poivron vert ak xorom waa ak kaani bu sew bu vert bi moom laa daggati ni ak xorom léegi dama koy fas yéene rosi su ma ko defee ni su dooree te ma ñulu daa di diigal samay jën nag waaw noonu daal lañ ko koy dañu ñibbi ba fan noonu léegi nag sama kii doore na léegi damay fas yéene ñulu insha allah ma fas yéene ñulu léegi mu ngi noonu def naa ñetti litre ndox parce que kilo mi war laay soo mu ñoro sama légume ak samay jën léegi def naa 3 litres d'eau ok ecca boobu mu ngi noonu sunu ñulu baax na waaw léegi damay yéene diigal samay jën sama jëni nag daal di naa ci roof naa ko ba mu saf mu ngi noonu waaw roof bi am na kaani am na laaj am na saf-safal am na persil chinois waaw mu ngi noonu ak xorom ak kaani ak poobar mu ngi noonu di diigal sunuy légume waaw suñu karoot diigal nañ ko ñaam bi baa ngi noonu daal def suñuy jaxatu waaw mu ngi noonu waaw ñu xaar mu baxaat ñu daal def suñu suppame waaw mu ngi noonu léegi damay fas yéene diigal sama suppame daal di ciy def batañse bi sama kaan tëmbal ak sama kanje waaw mu ngi noonu ceeb bu weex nag day bari légume waaw man taamu naa ceeb bu weex bu bari légume waaw mu ngi noonu léegi nag damay fas yéene def sama bisaab ak sama géej mu ngi noonu léegi dëbb naa tamit sama nokkos bi am na laaj am na poivron vert am na jaune bi am na kaani am na laaj am na soble waaw moom laa dëpp ni léegi nokkosee ko nokkos baa ngi noonu léegi damay kii bàyyi ko ba mu ñor tantôt ceeb bi man aparté laa koy tey waaw wàññi sama gaz nag bàyyi ko muy kii doo def naa ci tamit xorom waaw xorom naa ko ak sama saf-safal ci nokkos bi am na saf-safal bi à base de laurier ak carotte ak soble bi waaw saf-safal bi mu ngi ci léegi dañuy wax fas yéen nag wàññi suñu fo ba mu yem affaire bi di baar waaw léegi fii nii tamit sama bëggat laay defar nii waaw sama bisaabu Sénégal bi nag laa am de waaw wow def naa ci kànje def ci tuuti jaxatu def ci dëbb sama nokkosu netatu bu am kaani ak laaj waaw ak netatu mu ngi noonu léegi kii naa ko pa dama koy fas yéene mixé ci mixeur bi mu ngi noonu waaw léegi nag mu ngi noonu suñu léegi ñor na suñu nokkos ñor na waaw dañuy fas yéene seppi daal di ñëw sóor tey naa sama ceeb ba pare waaw damay daal di fas yéene ñëw seppi nag daal di sóor mu ngi noonu seppi naa sàppali naa ak xorom ak sama saf-safal ba sama góo ni ma safee man waaw seppi naa tan ba pare sama seppee ngi noonu mu ngi noonu tànk naa sama ñeex rek damay fas yéene daal di ñëw daal di sóor mu ngi noonu ceeb bi ma fi amaat nag dafa bëgg ndox moo tax bee fan yee bëggul woon ndox mais saag bi mu ngi amaat dafa bëgg ndox waaw mu ngi noonu di ko yëngal nag di ko ci baaje ba mu taxaw nga soog a tëj sa ci waaw mu ngi noonu suñu ceeb a ngi noonu jekki naa ko première jekki
ñu noonu jekki naa ko presque ñor na tuutees des léegi damay fas yéene def sama suul la nii dëbb naa ko netatu la ak kaani ak laaj ak saf-safal moo nekk nii waaw moom rek laa dëbb nii léegi dama ko ci suul nii parce que gaaw na ñor le temps que mooy kii bi day am na kii bi incha allah daal di ñoraale. waaw mu ngi noonu nag suñu ceeb nag ñor na xomm waaw damay fas yéene ñëw léegi daal leen koy yekkal ñor na xomm waaw mu ngi noonu waaw waa ñi ma mi ñoo ñëw ak yéen doon leen wax nag commencé dañ ko ci bismillaahi rahmaani rahiim àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin seen ceeb bu jën bu weex ak noonu bu ànd ak suul ak bëgëj ak lingoom ak xooñ ak kaani waaw lépp a ngi ci biir waaw dégiste leen ba mu neex leen li leen wax nag ñu ngi leen di jaajëfal saa su ne waaw di leen bëggee waaw di leen wax nag bu leen fàtte di aimer di abonné di partager suñuy vidéo di leen wax nag jërë ngeen jëf waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf